Buzz wala buy. Buzz wala buy. Buzz wala buy. Buzz wala buy. DG. Ça va? Ça va, ça va, ça va. Pas déranger. Non, DG, dama déranger. Xam man fu ma tardé rek météo ma tardé. Ah, mais DG fi nga kenn jigéen rek mooy na. Ah non, ça j'ai l'habitude. Waaw wax na dëgg de sa jikko la rek. Awa. soxna sama Daaro. Daaro ñëwagul de. soxna si dama doon jaay ay diw. dama laa nduru wala dangaa gis ci man dara lu féege ba nga ne danga ma jaay diw. waaw léegi dugg si biir nga xaar Daaro. xam naa ne loolu lañ ko doon si yow sax. salaamaaleykum soxna si ane Daaro. Daaro ñëwagul de. ani Daaro. ah tey beneen maamu. ani Daaro lañ la wax. Daaro ñëwagul. tollee si biir nga xaar ko. ok. salaamaaleykum. soxna si na nga def. ça va ana Daaro. ñëwagul de. Daaro ñëwagul. déedéet mais tollee si biir nga xaar ko. mbaa du yàgg. ah xam naa léegi mu ñëw de. ok baax na. ok. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si ana Daaro. Daaro nekk fi. waaye léegi lu tax may def nii sa bët ji. dama la ko delloo. dugg si biir. bu may tàmbali fekkee nga ko. waaw jóge naa France ñëw. kon dara ump la ci man. soxla financement il a fallu que ma woo la. ñu dugal dossier bi ñu appui ñu am financement. bon loolu waral ñu engagé wu ci projet série bi. vu que duñ demee ba xaalis ñu ci investir yëpp ci casting bëgg yooyu yëpp déroulement ñëw ba fii. muy nar a yàqu. te loolu duma ko seetaan. te man xam nga ne yow série bi cokkeer bi mu ci dugal. te xalaat naa bu baax ci li ma wax. donc du coup damay mujjee reculer bàyyi leen ngeen doxal. waaw. ah DG yaa ko waxal sa bopp de ndéem dem nga ba toog ba yedd sa bopp. ne war naa mën a reculer bàyyi aw ma tubaab dara lu ma ciy teg man boo gisee may def loolu yëpp man ci professionnalisme laay dox. ok ndax série bi fu ma ko séntu moo tax da nga ko bëgg a yóbbu sur le plan international te loolu du ay caaxaan. absolument. ay acteurs professionnels rek que man te fallait ma def lii pour nga comprendre ndegam comprendre nga moom naa sa alhamdulilah loolu rek a tax mais amul problème man maa ngi ñëw def sama dossier. non attends Dakar mënoo koo dem. ah oui ana Chacha. ah oui la fois passée bu ma tàggoo ne dem Mali daf ma wax du fa yàgg. DG man Sacha bu muy dem Mali tàgguwuma moom rek laay xaar mu ñëw ma daax ko. non attends tamit tam si bàyyi bu ñu waxee ngay ànd ak sa fëggu ne damay dàqee gis nga Chacha tamit taw si Dakar boo ko dàqee nekk sa waa den dellu ginnaaw. dellu ginnaaw. ah oui Dakar kooku sans eau la gis nga xale bu baax. ah oui da ngay yokk chômage ci dëkk bi te loolu baaxul. DG tu es malade. non tu es malade DG. Dakar yàq baaxul. ah oui kenn du yàq ndawal Dakar surtout sans eau. xale baa ngi nii ndey Fatou danga naan saa yoo ma gisee gis nga aar bi te xoolal bu ma génnee xol yi feexandoo nee ma ku doon laajte faa di booyal yi maa ngi nii toog xale baa ngi saa yi ma génnee gën sama xol bee neex tey ba dugg peex
ma laal kàkkaar. looy wax nii. foo ne. damaa tiit sax man la damaa bëgg. da nga bëgg de. bëggoo be laa dëkk. ci la ne. am na ñu lay xaar fii de. ah. Daro ça va? Daro ça va? Ndakaaru kaay yow. dafa lu xew. Daaru xum Daaru yow. lu ma def. bu ko mel nit ki yow. Attrape ton cœur. Bañ nga attrape ton cœur. Attrape ton cœur. Deuxième jël ko. Attrape ton cœur. Attrape ton cœur. Ndakaaru amee laa l'hôpital. Non, t'es pas au hôpital, on met ça l'eau comme ça. yow baa ki ngay fomee rek waaye yow mënoo toog. T'es au village là, quand c'est comme ça, tu mets l'eau là-bas. et fii du village kii wér na. Non, Ndakaaru, qu'est-ce qu'on va faire? bàyyi rek bàyyi la pousse leen. Non, bàyyi ko nooy. Attrape ton cœur. Non, mais yow xaalis nga yor. moo koy. Tu penses que xaalis war na ko mën a yee? DG kii daara la di. Ah bon? Attrapez, hein. Mais fétiche la wala? non du fétiche kii daaro la. Daaro? Y a du mieux. ah ok. Mais Ndakaaru yow la cassé. non garaaw léegi xam nga DG àndal ak daaro yi ci kaw. demal ci kaw demal ci kaw. Non, doucement. Attrape ton cœur. Attrape ton cœur. Bàyyi ki gën a attrape ton cœur. jël sa lii. daaro la si dem. ça va. waaw mais yéen naan la lu xew looy sekk daaro. sa waay sama place la ñëw encaissé fa téléphone bu cher. téléphone. yaa ngi dégg ni rôle principal la may jox ba pare mënatuma koo gis mënatuma koo dégg. li jëntuwuñ sax loolu la encaissé waaye man moom balaa maa jóge fii samay 80 000 day génn man sama moon lekkuwul le. 80 000. man sama 70 000 nag day génne léegi ca ba muy neex. reetaan ma ci sax. wuy ma fii sama 50 000 daf ma ko jox ma waxee mu ne naa maay xale yi xale triant. 50 000. mais wuy leen moom situation ba fi am ñoo ko gisandoo daaro mii nii def na malaise mënu leen wax dara fu mu nekk nii léegi xam nga léegi ñuy def léegi da ngeen ñuy jug ngeen dem après ngeen ñëw fi kenn par kenn comme ça ngeen fekk ko fi ngeen waxtaan ci dal. xaw ma dafa daanu malaise xaw ma da doon daanu rab xaw ma dafa def crise cardiaque man samay 30 000 day génn. fii lépp loo leen fi gis dañ koy waxtaanee ba juboo ah daaro maay patron xam nga man léegi lu ma bëgg kenn ku ci nekk dinaa jël sa numéro delloo la sa xaalis ñenn ñi ma jël leen comme ça ngeen jug dem après ñu lijjanti ko. nan leen dem comme moom moo jël engagement di ko plaider nii nan leen dem. non loolu en tout cas daal nañ la xamal ñaar soo ñu woowu joxoon suñu xaalis dañuy ñëwaat. non dañuy ñëwaat. merci waay. bàyyi leen di jaawale bës wala buy xamet nañu lan mooy bës wala buy pour ñu def li la mel bës wala buy Sénégal bës wala buy. Daaro regarde-moi jarul ngay ji je sais bien que yow nga donc di ñëw ci bureau bi di xam ak yi nii donc Daaro il va falloir que ma mise à pied la. Ah oui. nous sommes quelle société da ngaa xam ne lay mise à pied mais ñun kon ñu yore crise cardiaque yor ay tension moom xanaa société yi bay vide dootul am emploi mais man xam nga c'est être humain. mais Daaro man yenn xam yi xaw ma ko. te ma wax ay damaa xam ñu xëy ci ma xaalis. Non mais j'étais là, j'étais c'est présent. loolu Ndakaaru la ko wax te Ndakaaru elle mental que tey. Mais j'étais présent. j'étais présent. maa mais ngi nga xam ñu dàq la loolu fan la am man deew ma de li ma fi dugal du ma fi génn contrat durée indéterminée la am. chaque jour mu jot fii ay accusations. munoo maa dàq sinon kon da ngay dédommager sama waa kër. Dédommage sa waa kër. sama waa kër parce que ci man la ñu yaakaar. Mais écoute man yow laa signé contrat. contrat bi dafa siir contrat induré amoo droit dàq ma indéterminé.
salaamaaleykum. soxna si ça va. Ça va bien. bien merci. Ani Daaro. Daaro. toogal ma wal la ko. dama ñëw apporter la fi dama ñëw yokk ku yokkul dangaa wàññi seede yàlla dama ñëw yokk fi apporter fi une soutien ok alors Ndeye Fatou. am na ku lay seet de. xale bu la ah. xale bu jigéen bu xees la. nekk de te mu mignon nii rek nee ko na egsi maa ngi bureau DG wax ko loolu. nee na mën nga yegg. ok mën naa yegg. Fatou mon chéri. oui. dama doon jaay gel de bain bi tout nice. ak lait de corps. ok tout nice gel de bain bi doon naa ko utiliser mais dafa baax neex si yaram macha allah. gis nga. ok léegi teel ma gam bi su ma waatee incha allah. yaa ma gën a xam. ok boo yeggee si kaw la dégg nga premier pour D'accord, merci. mais ma sama une dernière chance. apportement une dernière chance. Daaro mënuñu ko ne ci lii Daaro parce que bu ko ñëwee yàggul coono fi tàmbali lépp Daaro. bayre la bayre bi ma àndal moo diis bayre rek laa def ci kii bi moo tax sama tur bi di dem foo tourné daa am daara jàppal. non Daaro. après. merci. et ministre. ça va. ñëw na. waaye ñëw naa. ah déedéet. Daaro dama tàng la. déedéet loo tàggu. Mais ça va, je m'appelle. Comment tu vas? ça va. Ça va bien? ça va alhamdulilah. Rappelle-moi ton nom. Mimi Chou. Mimi? Chou. dangaa ëmb rek. moo ma boole ak moom ni ma dafay def stagiaire. ma ne ko nan dem ci DG pourquoi pas. Ah oui, pourquoi pas? ah dégg nga ko. bu la nee pourquoi pas rek validé na. Mais Mimi. xanaa da nga bëgg xob. ci samay bëgg-bëgg la bokk. yaa ngi mel ni mango vert. mango vert. Ah oui. ak fi réew mi toll. gémma ñu foroxee ko nawet bi toll fa nga ne ko mango vert non DG dafa mën ay waxi France. fii fi mu toll nii moom daal dafa mel ni. macha allah mën na egg si biir xaar ma na wàcc ci suuf ci lay fàtt xaar ma ça dépend. mais bàyyi ko mu toog. ah non déedéet bàyyi ko mu xaar ma bàyyi ko mu xaar ma yóbbante gargal ubul làmb. Donc j'espère qu'on se reverra. incha allah comme ni ko Daaro bëggee rek. waaw bu may neex rek. Ah bon? waaw mu ngi doon xale baa ngi nii. je vous laisse. d'accord may may xaar. tout à l'heure. DG. Mais Daaro kii kan la. Mimi Sow wàllu informatique la mën maanaam machine daal jox ko rek loxo bi day tag-tag ma ne ko DG dina soxla lool. Effectivement nous avons besoin. ah soxla nañ ko fii. am na lii ëpp na. DG lenn nag laa lay xamal. Daaro bàyyi waxu contrat yi contrat bi nañ ko teg ci suuf loolu dañ ko xoolaat parce que man bu dul dara du mën a dàq parce que jigéen nga. dàq dañ koy parce kii. que mënu mën a bàyyi noonu lay dem. ah oui am naa benn yërmande ci jigéen. ndeysaan ndaxte bu dul dara sama yaay jigéen te na mbëgg sama yaay. kon nañ ko bàyyi mu tëbb laisse tomber bàyyi ko mu tëbb. Nakum ça va yaa si jàpp. oui mais daal Bal Fente bi ma fekk si suuf kooku la. am Bal Fente. naka xale bu baax a nekk si suuf. waaye yow. dama yaakaaroon est-ce que du moom nag nga ma doon wax keroog quoi. non non ndax yow comme la doon wax waxoo ko sax téléphone. keroog xale bu baaxoon na si man lool lool lool. waaye yow mooy tamit mais song ko. songu. waaw bu fekkee kii rafet na bëgg nga ko jël ko dama nga jël ko dama nga waxtaan ak ko. waaye loolu loolu yow da nga mën a yàqu moral quoi su ma journée neexoon na ba pare.
aborder xale bu jigéen moo gën a yomb loo gis sa émotion bi nga àndal ngay jël teg ko nële nga dem nga toog nga waxtaan ak moom muy wax nga koy déglu attentivement di ko tontu bul fa nekk di xool ay physique am wala di xool nu ma xees ak yooyu non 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 yow toogal rek lu mu wax rek nga tontu ko mu jeex tàkk. ah saa yow mën nga ko bu mu yomb de. gis nga góor ci boppam jigéen jaaxalu ko dëggalal sa bopp kese loolu la rek amal sa fit te gën yi dañoo bëgg loolu jigéen yi loolu lañ bëgg góor gu am fit dama yow loolu nga gis quoi. dama song ko. baax na maa ngi dem. waaw dama maa ngi dem souhaite-moi bonne chance. waaw waaw dem bonne chance. Ça va bien? maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. mën naa toog. Bien sûr. Kay toog. Eh. Oh. Ay yow masta. Kay toog. Dangay dem nii. Waa. déedéet wuy ma xëm bi ma xëm sànq noonu. xëm bi dafa am lu mu yàq ci sama yaram. boo gisee dafa def fracture de craque. fracture de craque moom la yaram yi def nii il faut ma jënd doom buy fuur ak frotté. ah bon. waaw. loolu ñaata la. seerul de 35000 la rek bii 15000 bii 20000. 35000. mon Dieu. ok naa la boole Ndeye Fatou donc. d'accord merci beaucoup. ok. xale xam baa ngi nii danga naan boo ko gisee gis xam biir dafa changé loolu le passé c'est le passé. man dama la bëgg kaay le passé amu fi ñu ngi ci présent ndaara kon yow daal yow nit ñi bu ñu daanoo ñi dañuy laaj meew ñii di laaj ay guro daaro kaas mais yow xaalis yow moo la yëgati teemalaa foofu yóbbu la buntu banque ba ngay daanoo ko jóg yow fan la ki la bay jàmm. Mimsu. waaw Daro. yaa ngi toog. dañ xool ni. wuy ma. li xale yi naan mission accomplie. yow mission a beaucoup de prime. dégg nga loolu. ak tous les médailles d'or. foo ne. non kontaan naa ci yow. non duma koy échoué nag. mission bi laa la tuddee. lii laa gëm. mission bi laa lay wooye léegi. wuy ma fi mu toll nii comme nee nañ stagiaire nga del xëy si chaque jour. tey dama lay teel a libéré. demee nga waajal sa bopp sàjj. ñëw ñu gën a toj. xale 3C bi toog xam nga ni du ma def luy échoué. luy 3C. capable coupable criminel. consommation sans danger. lan sa suuri rek ay jooy rek la yow kaa bëggul nga la cat baaxul. cat dafa sew. suba da ngay teel a xëy si sol lu bon. loo sol lu bon xeeb ko tatouage fii. tatouage fii bu ci mënee bind DG sax bindal ma ci tatouage ay DG. dégg nga xoolal lii jooyloowul jigéen asantuma ak góor. mais yow Bichot man nee naa la maay sa ménagère mais loo war a def man maa ko war a def avant ngay def dara du wéy mais rafet na trop. kii du xëcc dina ko neex. mais yow laa ko may béy may woo kenn mais boo xoolee grand xëm mooy boobu taay lu leer laa lay wax mais yow déggoo li ma la wax xanaa yow mais maay sa ménagère. waaw xam loo bëgg yow. waaw mais non let's go may ma non waaw mais let's go may ma wax ak yow amul problème xam nga booy kaane yi ñoom xoolal dañu xaw a crise bi taay non kii non yow noo tudd. Lina yow kañ naar nga mën a doon ma tuddee la Lana et puis yow laa may grand kii bi xëch bi mais grand xam mooy ba mu yow la ngay def. ni dañoo benn série bu ñuy génnee. waaw ma actrice principale bi. actrice principale bi jox ma sa numéro après ñu jokkoo lu leer laa lay tegal mais ba est-ce que xam nga ne dama la bëgg yow est-ce que xam nga dama la bëgg yow King baby
King baby. yow doo dem. Nu dee baby. Ça va? Nice cool. Yeah. Mais kii sama ay Nakamura. Jaade. Jaade. Yow sommet wow daa. Cing ndax borom Dakar nii de. Saa yu cee borom. Cee grand xam. Dégg naa la de. Grand xamul kii. Maa ngi nii. tam benn garab nekk nii jéesi quoi. sama ji la. garab bu yore ma ay clous. yaa. maanaam ay tëj ay veste xam nga. pour préparer acteur principal bi. yaa the pressure. waaw yow man da nga bëgg a yàpp wala lan yow wala yow nekkatuma sa manager Bishop. yaa. non bu ma ne yaa yow dama ne. nee naa ne yow même boo waree nelaw man maa war a njëkk a nelaw ba pare nga nelaw. nga war a eat you speak English eat lekk. waaw mooy lekk eat dama ne xoolal boo waree lekk maa war a lekk mais Bishop yow est-ce que wér nga yow mais oui ma Bishop xoolal wér ma sometime maa ngi coming man mais yow mais let's go. what's up man no when you sometime man you coming man like that. mën naa bàyyi ma xeeram booy bii boo bëggee dëgg dëgg mënul dem parce que dama ko poussé ba sonn mais façon concert bu ne maa ngi koy jéem a lijjanti mais booy boo xam ne rappeur da ngay mën beatbox sax. yoo xam ne beatbox man old school ay ñoom it xam nga ku ñëw indi kenn produce ñoo ko daan def. mais xoolal booy bi mënu sax wax ñu mënu ko mais xoolal loolu dañuy wax benn affaire dañu bàyyi mu sedd man damay welcome to back ñëwaat ci game bi yëngal toj taam bi. yow man xam nga man damaa jaaxle. ndax yow fii nga fi ñëw ne ma grand xam xëj. dee na. ne grand xam léegi manager la. mi nga jëkk saa yi indiwaat nii lan la xëj dafa bëgg ñaan. mais xanaa déggoo anglais yow Dakar wala olof la nga dégg welcome to back maa ngi coming waat maa ngi defaat teew. loolu kon jeexal lay wax maa ngi ñëwaat. you in the building the retour amul règle. you had back way with from the Makanatan way with wow daal. yow xale waay ëpp na ma. non du yomb ah. non dama lay wax benn affaire yow yóbboo sama son ma kii nii. son. non déglu ko. King baby. King baby. King baby. King baby. Mais let's go, man. What's up? naka liggéey bi. ça va naka bari. ça va say. yaa ngi ci jàpp laa ngi changé. merci. ani capital. mi ngi doon sa biir. capital. bu capital moom naa la def. yow mën nga fee toog yow dama wax ay namam ay ci lu nekk ak yow. capital yow changé nga de. changé mais yow yaa changé. Chacha da ngaa fàttali fii lan moom moo la fii ak suñu dil bi maa ngi yow boo nee bay dem Mali doo ma woo ne ma maa ngi dem Mali defoo ko fii laa kii yeeg gars yi naan ma Chacha dem na Mali dem na Mali ndax tegoon naa la fii ne la yaa ngi commencé bëgg indi bëggee lu yem nga taxaw wax ba dee na loolu amul. indi mu bëggee de. non yow fu mu nekk nii noppi man maay wax demoon naa ba di la dàq mais DG moo ci taxaw ne du ci dal. mais na la leer ni bii mooy dernière chance bu ma leen mën lu leer laa la wax boo fi defatee sa yi moom jarul sax nga may woo ba di ñëw non jarul ko demal nga continuer sa liggéey demal nga nekk sa liggéey jugal dem nekk sa liggéey. DG. Comment tu vas? Enfin te voilà. Nam naa la de. mais Nour nam ba raw ma. si loo nekk. maa ngi fii di la xalaat di la janeer. waaye xam ne namoon naa lii. saa yi benn ma soppeeku nga. waaye yaa ngi mel ni Latyri. Latyri. ah non c'est la vérité tam toi aussi. à part ça lu muy dem. man de damaa bëgg ñu waxtaan. déjà dama lay remercier ci geste bi nga def parce que sànq Ndakaaru daf ma woo fee ci bureau bi. di may xas dal sama kaw. ah bon. nee na bi may dem Mali tàggoo ma ko daf ma sax bëggoon ndànk mais yow yaa tax ba bàyyi ma continuer liggéey. parce que man
j'arrive pas à cerner Ndakaaru moom moo la présenté donc bu demee ci biir bëgg a commencé génne yenn attitudes yi daf may jaaxal bëgg a dëpp carte gi. remarqué naa ci moom benn changement taxawul waral loolu. merci ci indi boobu nag dinaa la ci xamal lu tuuti DG gis nga Ndakaaru sa place bi nga toog la bëgg jël. ban place bi ma toog. fii la bëgg toog gérer sa entreprise di def ak di indi. non wax ma leneen Ndakaaru il n'ose pas faire ça. ah doone ma loolu nekk ci boppam. loolu moo taxoon mu indi ma fii man maa la bëggal sama bopp moo tax ma lay avertir pour nga moytu. Ndakaaru dafa fóode ba ci sama voyage bi ma jógee nii am na benn paa moo fa xamante paa bu aay boo xam ne paa bi nee na ma ku njool ki ponkal bi ba bëgg faxas ndaama mi pour toog ci place am moo tax nag ma la koy wax pour nga moytu man maa ngi dem aw ma toogee soo tëddee nga xaalis bu baax. Buzz will